asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma juróom-benn fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fanweeri fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-benn fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga bëril sama alal ak sama njaboot yàlla na nga ma barkeelal li nga may jox allahumma aksir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani allahumma aksir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul aw nit ñoo xam ne dañuy def ak mooy yàlla ci seen biir ñu am kàttanuk dañal ko te dañaluñu ko ludul ne tuuteetee sunu borom wàcce am mbugalam ci seen kaw xadis bi abu daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa min qawmin yu'malu fihim bil maasi summa yaqdiruuna ala an yuxayiru summa laa yuxayiru illaa yusiku an yaumahum allahu minhu bi iqaab axrajahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h12 muy juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar, tisbaar 13h35 muy benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, takkusaan 16h35 muy ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom, timis 18h51 muy juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn, gee 20h02 muy juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaari simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h25 muy juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom, di so 18h47 muy juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.